ki nak di Mamadou Diéne ke ñepp yaakaroon ne ci bësupp manifestation ga consul bi lañ doon toroxal nak ci mbeddu Milan ya te ñu gis ko nak ci vidéo yu bari téwna ci bësupp ñaxtu gi nakal ko dindé li la ci addu robengi ki lañ jaawlo nak lamiñ tuuf wa ki lañ jaawlo nak lamiñ tuuf dama wacc liggéey ñew pour ñew jël sama autorisation parentale sama doomi woron ñibi mat ma ñoo fekk des jeunes ñu waxtaan nek boy ñom amna intention pour sagage fi wax ñu na len boy calmer len li sen alal bo len fi bo len ko yaxé da ngeen indi da ngeen yaxal ñep may deggu ñu lolu instant bo bari wu legi ñu xaar bañu ñu gëna bari ñu wiri ci ginaaw yek ci kaw ki bi tok legi nak man dama don def live di solidariser parce que en tant que sénégalais lepp wax len ne lepp li xew sénégal ñep la nakari mais ñom amé dawalu ñu non philosophie bobu non ñom yaq mo len taxon ci ñom bi nit ñi xawé bari tuuti ci liñ sax am fitu tam ci ginaaw tepp défense porte bi jaxassé affaire yi sami fi ensemble ma ngi live mo may live nak ci la ben boy won ma ginaaw door lool mo indi action bobu non ñu nan door nañ conseil bi buma gisé lool nak viral bi mané non li buma bayé non damay soxor ma def benen live en Facebook, c'est pas le consul, c'est moi. Vous voyez mon pull que j'avais porté. C'est moi, j'aime bien. C'est pas le consul.